كما براما براما في بيت بحر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام بن عبد الله. mbokk yi di wax rek ne tey ñi ngi fas yéene def suñu juróomeelu tomb ci téere boobu nga xamante ne mooy seyrul qalb. di wax ni Mawlana Cheikh al Islam mi ngi wax foofu naan أأذكر حالي أم كفاك فإنما تكرمت لي من قبل ما كنت ملزما. Is it necessary to share with you my worries, or I'll let you do because you have always supported me? Est-il nécessaire de vous faire part de mes soucis? Ou bien, je vous laisse faire, étant donné que vous m'avez toujours soutenu. mbokki Abal Faydu Tijaani Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan azkuru ndax ma tudd ndax ma fàttali la yow yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaali sama xaal xaali samay mbir am kafaaka wala doy na la yow yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa innama naka li am ba des takarramta yàgg nga tabe lii ñeel ma man baay min qabli njëkk maa kunta ngay nekk mulzama di ku ñu waralal teraanga boobu. mbokk yi baay mi ngi wax fii naan yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax mu tudd ndax ma fàttali la samay mbir wala rek ma noppi seetaan la ndaxte yow kat yàgg nga tabe jëm ci man bàyyi te fekk ni teraanga googu sax warutoon ci yow yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokk yi ñi ngi leen di santaat di leen gërëm di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ramadan karim, Ramadan mubarak.